waxoon na léegi ne am na gan gu fi nekk kon nañu jox ko kaddu mu xëy na balaa muy door mu am lu mu wax lu mu rotal ci mbooloo mi am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk waa daara ji ñu ngi nuyu di leen siyaar bu baax a baax jiital nuyu bi ak siyaar bi Serigne Cheikh Tidiane Niang di ko ñaanal yàlla guddal fanal lool di nuyu sama Serigne Mohamed Dione moom mu fi teewal di nuyu ak imam Sëñ Assane Ndiaye sëñ Codé ñu ngi koy nuyu bu baax te sëñ Assane Ndiaye mu ngi leen di nuyu bu baax sëñ Assane Diagne waaw ak sëñ Codé mu nuyu ak sëñ Codé bu baax ak sëñ Mohamed Dione lii nag mbégte lu bu baax si man xam naa maa si gën a xew ab dong la jóge ba dong biir daanaka di nga jógee ba Touba Mbacke macha allah wax dëgg yàlla am naa kon ndax nit ñëpp sëñ Assane bu ko gisee sama xol daa seet ak sëñ Codé borom la xal ko waaw dama daa toog sama néeg bu ma jàngale ba wàcc li si daara ji rek su ma duggee si internet gis leen gis image bi may seet daanaka lu bëri jëlee naa ak suñu te mosuma leen a gis yàlla xam na ko. macha allah lii nag dañuy wax ne mbir moom loo bokk lu mu yàgg-yàgg da nga ko fekk waaw léegi kii maa ngi tudd sëñ Abdou Khadir kii Abdou Khadir Waat di laa tudd sopp sëñ Sall leen may wooye nag waaw sopp waaw incha allah donc daanaka wax ji du bëri waaye am naa mbégte daal ndax samay mbokk yi taalibe laa fekk te dolleef naa fi bëree bëri ñoo xam ne gisuma leen incha allah bu defee ñu joxe liñ ci kii rek xam naa dana xaw a kii ndax booy fekkee al ulama daanaka doo xam lay joxe sax da ngay kii man kay ñu siyaar bu baax jéeglu bu baax wax ji daa xaw a kii incha allah waaw na kon nag dafa am lu bëgg bind waaw kay lii ngay yéene tey mu jaral la nga déplacé wu yàlla la ko yàlla yàgg mën loo nga ñëw di fi fekk ñeneen ñi tam ñoom itam yàlla yàgg leen ko mën loo ndax ñu dundal daara ji loolu rek moo ñu fi dajale. boo mel ne ab dongo bu ndaw moom bu saw yàlla da nga daw génn dëkk fa nga nekkoon waaw jigéen ñi am sol ay kilaan yi am sol dana la ñëwal te ay jongamaar lañ ñox ay diriyàng ñoo leen ñëwal incha allah waaw yaakaar naa juróom yoo leen indiwoon xam naa ñu bamtu ko rek yéen ma ko gën a xam incha allah waaw dama ne bu si njëkk mooy aay bi ngay bind sóoru kaf yi boo demee sóoru kaf yi aay 25 nga koy bind ñetti yoon boole ko derul till yaa koy wutal sa bopp aw ko def ko téere baat boo ko takkee téere yaa ngi ko takk incha allah lay sa maata waaw loolu nag lu wér la wu ñaareel bi mooy udduxula bi salaamin aminin maa suuratu nooy ak udduxula bi salaamin amin benn nga koy bind si alliwa daxar ngay wut nazaxnaa maa fi suduurihim min nga bind ko si benn yoon wut alleer bu ñu bayee ba sànni ko wala sa tëgg ba boo dee nga ko am nga bind suuratu nooy ba mu jeex nga boole ñaar yëpp parce que gas sa buntu kër suul ko si insha allahu néew du forom jàll insha allah fii ak maam beneen ñetteel bi ma salaasa saarix dama aaye bi juróom-ñaari baat la yaa naa moom sa sóoratul Faatiha baat bu nekk juróom-ñaari tànki xaj fa xaj joggi nga koy tibbee booy tibb ba tànk bi da ngay jàng benn baat jàng ba sa topp jàng nangu ko tibbee ba juróom-ñaari tànk nga def ko caw din suul ko sa buntu kër suul ko sa kër gi incha allah yàlla mën na laa musal ci sàcc te ku fa sàcc day bëw incha allah beneen bi ñuy dox si kaaraange lu am solo kaaraange mooy lépp boo ko amee mucc boo fi muccee rek nekk feeg nekkoo fi rek doo mucc da ngay bind faatiha juróom-ñaar kursi juróom-ñaar falaq juróom-ñaar naas juróom-ñaar def ko juróom-ñaari gaw ndomba juróom-ñaari gaw nga koy def daal koy takk incha allah beneen bi mooy bayra bu am solo zuyina lin naas ngay bind ubbu saawaat min nisaa bandi ba mu jeex nga bind ko juróom-ñaar fukki yoon waaye saa yoo egsee si baatum nisaa bi da nga koy baamu moom tamit juróom-ñaar fukki yoon ba suy ni mat juróom-ñaar fukk nga eggali suy na bi tëj ko wut parfum misk ak karawu jigéen lakk ko def ko di ko sangoo
pendant 7 jours incha allah loolu lañu findoo di jéggul daal bi yëpp salaamaaleykum wa rahmatulah kéemaan la lool kay waaye gis ne ni salaasi arba xamsi juróom lañ indi incha allah parce que ne joxe ko ngi jëmm yàlla saako si jëmm yàlla si waaw incha allah si njëkk mooy wala bisoo fi kax fi him salaasa mi ati sini wasdaadoo tisan de sortu kaf aaya 25 bii mu koy bind ñetti yoon day dox koo xam ne boo ko takkee daaw li àndal li muy àndal na mooy jil du siiwu mooy deru till waaye sart bi mooy till gi yaa ngi wutal sa bopp kenn du la ko wutal benn nga dox ba fekk fu mu dee nga wut sa der ba bindi aaya bi ñetti yoon salaa samara aw ko def ko téere baat boo ko takkee doo dee insha allah doo dee waaw ku bëgg 100 000 boo ñëwee ci der ba ma jox la ko 100 000 laa wax nag der bi ngay wax nii daal nañ ko def der bii laa ku ko bëgg ku am 100 000 boo ñëwee ma jox la ko der bi waaw ay bii ngay bind wala bisu fi kax fi yim salaasa mi at si nii ne wasdaado tisa ñetti yoon nga koy bind waaye condition bi sart bi mooy till ngay wut till gi yaa ngi wutal sa bopp waaw nga awee ko der bi def ko téere baax da ngeen gisee si mag ñi bu njëkk da ngeen gis def téere baax nga yaakaar ne ab téere kii la comme kii fekk mbir sa nekk kooku mën naa nekk ci biir kër gi ba am téeméer at bu mu tekku téere bi dem waaw ñu koy wax kii mage na ba nga koy weer di weer nga xam ne da nga koy weer du ko weer teg bu mu tekku téere bi dem am ñu sax ñu koy gas ci seen biir kër waaw waaye dañoo wax ne téere dee amut waaye xam-xam moom daa yaatu waaw kon loolu leer na ñaareel bi mooy udxulu bi salaamin aminin maa sóoratu Nuur fii nag udxulu bi salaamin aminin da ngay bind si alliwa daqaar ngay wut bind ko si sóoratu Nuur indi nga bind ko wut alleer du mbay ba mu jeex loolu baykat yi xam nañ ko alleer boo xam ne danga kaa bayee ba mu jeex mooy yenn saa yi ba doy saa yi nga koy fekk ñu sànni ko yenn saa yi sa tëgg yi du nga koy am nga bind si sóoratu Nuur indi ba mu jeex boole alliwa bi ak alleer bi nga bind sóoratu Nuur bi suul ko sa buntu kër soo bañee am néew jaar sa buntu kër boo koy defee am néew du romb si buntu kër mukk insha allah fii ak man nga waaw ñu ngi ci wàllu asaarix bu xew si jamono bi mooy ilay yasadu alkalimu attahibu wala amul assaalihu yarfo nanga koy defee da ngay dem fekk fu xaj jaaru pare xaj ñeent tànk la waaye juróom-ñaari tànk ngay wut fu mu jóge ba jàll léegi nag lii juróom-ñaari baat la mooy ilayhi benn yasadu ñaar alkalimu ñett attahibu ñeent wal amalu juróom assaalihu yarfo laa bàyyi ko waaw maa ngi jéglu bu baax bu ko defee tànk boo tibb da ngay jàng benn baat ba juróom-ñaari tànk yi mag juróom-ñaari kalimat yi ko defee nga def ko tew din suul ko ci kër gi foofa ku fa sàcc day bëw comme ni xaj bi di bëw insha allah waaw beneen bi ci des mooy al isnu kaaraan lu am solo da ngay bind fatiha juróom-ñaar kursi yu juróom-ñaar falak ci juróom-ñaar naas yu juróom-ñaar moom day dox si tul sax la si def tul paaka jaas yi yooyu da si dox kaaraan am solo nga def ko ndomba juróom-ñaari gaw moom yomb na waaye lu doy waar la boo ko takkee da nga am al isnu insha allahu rabbi ñu kaaraan gu wér a wér juróomeel bi mooy bayra nag bayra an nisa
bu am solo mooy zuyyina linnaasi hubbu shahawaati ila axiri nga bind ko waaye nag saa yoo egsi si baatu an nisa danga koy baam zuyyina bi yaa ngi koy bind 70 sab'ina mara juróom-ñaar fukk nga koy bind zuyyina bi soo egsee si baatu nisaa bi danga koy baamu moom tamit 70 fois bu ko defee bu yeggee nga continuer mottali zuyyina bi incha allah wut parfum misk ak karawu jigéen lakk ko def ko di ko sangoo juróom-ñaari fan moom boo mel ne ab dongo bu ndaw moom bu saw yàlla da nga daw génn dëkk fa nga nekkoon waaw jigéen ñi am sol ay kilaani